salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo du jour bu tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ni mooy lien ci description voilà comme description vidéo bi mooy lii description mooy bind yi nga xam ne moom nga def suuf vidéo pour expliquer defaare tuuti promotion sa canal def ay quelques liens pour nit ñi mën si cliquer. léegi lien soo ko defee ci suuf description daa war a def nii su fekkee lien bi dafa mel nii dafa bleu mooy tekki dafa cliquable soo ci cliquer day ubbeeku voilà comme par exemple soo lien bi ma def nii lien vidéo même vidéo bi la nga soo ko cliquer day ubbeeku voilà léegi am lien yoo xam ne cliquable luñu voilà par exemple jingal bii lien chaîne bi la su ma ci cliquer day ubbeeku voilà bu fekkee lien YouTube la si biir YouTube lay ubbeekoo gis nga boo xoolee fii ma bind réseaux sociaux gis nga nii def naa fi ñetti lien def naa Facebook def naa sama lien Facebook mi ngi nii def naa YouTube def lien YouTube mi ngi nii def Twitter def lien Twitter mi ngi nii voilà mais boo xoolee ay bind kese la cliquable lul quoi voilà léegi lien yi nan ngay def nag ba boo defee lien mu cliquable c'est très simple mooy HTTPS nga ciy def par exemple soo ñëwee ci YouTube fii ngay copier lii nii muy HTTPS // bii nii lien bu mu amul rek du cliquable voilà soo commencé par exemple nga sa site nekkoon par exemple senegal.com www.senegal.com xam nga loo may adresse site internet nga ñëw fii ci description nga def www par exemple xaama def ma modifier description bi nga xool voilà léegi nga ñëw si description par exemple ma ñëwoon fii léegi ma def www.senegal.com su ma ko enregistré teg wala ma def xaama def sax lien boo xam ne lien bu existé la muy Senego voilà ñu def senego.com voilà mi ngi nii léegi ma def enregistré voilà léegi ñëw ci vidéo bi xool ko léegi ñëw description gis nga bu ñëwee description gis nga mi ngi nii www.senego.com léegi Senego su nekkoon site boo xam maa ko moom ma def ko ci description bi pour nit ñi mën ko cliquer waale pour mën dem Senego su ma defee www.senego.com mooy adresse site bi normal mais su ma ko defee ku fi nii lay def bind rek lay nekk voilà pour mu nekk lien boo xam dafay bële nii ku cliquer mu la yóbbu Senego c'est très simple da ngay ñëw ci description bi ji nga bi ma defee Senego nii gis nga ci ma jiital fii ma def HTTP copier naa ko coller ko moo gën a gaaw ma koy bind mi ngi nii voilà h ngay def TTPS www.senego.com voilà lii nii bu ci adresse site internet bu mu jiituwul wala adresse lien bu mu jiituwul soo ko defee ci description YouTube du cliquable soo bëggee moo xam mu clique ñu mën ko cliquer lii il faut mu am si voilà bu ko defee ma def enregistrer ma defee enregistrer léegi ma ubbi waat kii bi nu mu tudd si beneen fenêtre nga xool pause ko vidéo bi voilà léegi ubbi description bi gis nga pause ko léegi gis nga c'est très simple gis nga mi ngi nii léegi Senego cliquable na bleu na parce que su ma dindi woon HTTPS // bi kese bàyyi fi www.senego.com bind lay nekk comme bind yu weex yi rek voilà mën nga gis site bi soo ci bëggee dugg kon il faut da ngay ñëw da ngay copier lii da ngay copier voilà dem ci internet coller ko fa voilà def entrée site Senego soo ko génn gis nga parce que adresse bi net la du def recherche c'est site bi si boppam mooy génn voilà mais soo bëggee mu cliquable léegi fii YouTube soxlul copie su ma defee nii rek automatiquement di nga daf may yóbbu Senego voilà du gis nga nu mu simple loo bëgg a def promotion tam nekk site internet wala ci benn page net wala benn vidéo YouTube boo xam ne beneen vidéo YouTube doo bëggee ku cliquer dem il faut nga bàyyi xel HTTPS // bi génn si sinon bu ci amul bu fekkee dafa commencé W rek bind lay nekk comme yeneen bind yëpp il faut nga copier ko mu soog a dem mais soo bëggee mu cliquable il faut nga yokk ci lii boo xoolee ci soo xoola suñu lien yi nga xam ne ñu nga ba léegi bind la parce que nga www.facebook www.youtube www.twitter léegi dama koy modifier dem def ci HTTPS nga xool voilà léegi ñu tëj bii ñu ñëw ci suuf ñi ngi nii gisoo
parce que double rek la commencé léegi ma yokk ci waaw noonu xaaral https yi laa ci yokk xam nga mi ngi nii xam nga copier ko fii non mu copier ko fii comme ça mu gën a gaaw bind bi léegi def nii coller ko ñëw fii coller ko ñëw fii coller ko gis nga ñoom ñett ñëpp collel naa leen ko gis nga bii mi ngi nii gis nga nii bii bosam mi ngi nii bii bosam mi ngi nii c'est très simple ma def enregistrer def naa enregistrer léegi ma dem ubbi vidéo bi léegi gis nga vidéo bi ubbeeku na léegi ñu dem ci description bi voilà gis nga mi ngi nii réseaux sociaux yi gis nga ñoom ñett ñu ngi léegi cliquable nañ su ma cliquer Facebook automatiquement gis nga automatiquement sama Facebook lay ubbi voilà su ma ñëwee ma cliquer chaîne YouTube gis nga ci biir YouTube la lay ubbi voilà léegi xaaral parce que du la rediriger parce que dama ko fi def nii rek pour lien kii canal bi gis nga def nii automatiquement voilà gis nga bu yóbbu ma ci sama Twitter voilà jeex na gis nga c'est aussi simple que ça léegi lien yi nii ngeen koy xamee nii lañ koy defee https moom ngay dolli avant www point su ko defee boo cliquer mu mën la yóbbu automatiquement ci lii nga xamante ni mooy lien bi nga bëgg a dem voilà léegi lien cliquable nii lañ koy defee ci description vidéo YouTube kon vidéo bi du jour bi pour loolu woon pour le lien cliquable nu ñu koy defee ci description j'espère que comprendre nga lu yomb la mun ngeen koy def ci seen i suufu description su nga amee site internet wala information bu ngeen bëgg nit ki dem si mën ngeen koy def ci seen suuf vidéo bu ko defee nit ki boo cliquer dina si dem kon ñu leen di jox daje ba vidéo du jour bi di ñëw incha allah rabbi ñu leen sant leen gërëm seetaan bi nga leen seetaan di la demande su fekkee nag abonné goo ci canal bi nga abonné ci canal bi suuf vidéo bu doon xonk bi ñu bind s'abonné ngay cliquer pour abonner li ci des mooy vidéo yi boo jàppee ni am na solo nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñeneen mën si jot mën si jëriñu ñu leen sant leen gërëm ba vidéo du jour bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi c'est très simple boo cliquer ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret